الذي تذكر للخدم محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال وآل الأبرار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk ci ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk ci nuyoo bi ak mbokkum ci di def di leen di nuyu ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibe di leen di baal xaq te di ko baal di ñaan Cheikh Mouhamadou Moustapha su borom yàggal ko fi loolu te wér ko ba yéen yi mu am ci liggéey maam Sëriñ Tuubaa mu àggale ko te ànd ko biir yëpp ànd ko taalibe yëpp di ziyaare bu baax a baax mbooleem waa daara yi ahlu xasida Touba Kajoor di ko teg ci loxol waa dëkk bi nga xam ne ñoo aaye ngont mi wala ñoo daloo ngont mi muy waa Touba Ndiadior ci di ko teg ci loxol imam Sundaay Mbàkke ak chef de village ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy kilifa yu def jotaay bi di dalal bu baax a baax Serigne Makhtar Diène yaram ñu ñaan suñu borom yàggal si loolu te wér la ak mbooleem kilifa yëpp sëñ Ilimaan ñu ngay dalal bu baax a baax da wax naan ahlan wa sahlan daal ak jàmm fii ci ahlu xasida Touba Kajoor mu mel ni comme ni ko Oustaz waxee rek kàddu yi soññee comme nañu ko daan defee rek jëmale ko ci suñu diggante ñun ak Serigne Touba rek lay doon li ko waral mooy kàddu yi ci yëkkati léegi ñu dégg ko déwén jiitu mooy dafa waral ni war na loo xamaat pas-pas bu baax a baax mu di jàpp Serigne Touba ndax liñ fi biral mooy liggéey bi ñu war a liggéey Serigne Touba mooy li ñuy war a texeel mooy li ñu war a dimbali àdduna ak àllaaxira te ñun ñi ci nekk ñun ñii ñëpp wala ñi ci nekk ci ginnaaw ñu ci ëpp mosuñoo génn sax Serigne Touba mosuñoo gis Serigne Touba bëri waa na ñoo xam ne sax lu ñuy wax leer Serigne Touba mosuñu koo gis waaye lañ gis mooy xasida yoo xam ne Serigne Touba moo ko bind ci loxo boppam xasida yooyu tàggat leen teg leen ci yoon ba tey jii waxuma seen defar waaye ñoom ñi defaale ci xasida yi ndax Serigne Touba rek moo man loolu moom képp ngay jël bindam téye ko balaa yàgg dara suñu borom yëkkati la ba nga raw gën a kawe mbooleem koo xam ne yaa ko gis ndax xasidati faaqat xasaa'idal kiraam wala taquudu abadan xayral maraam sama xasida yi moo gën a kawe mbooleem xasida yi gars yi baax na sa bind moo tax xasidaam képp ngay dégg ñu ciy wax ni bu ma sëppee sama xale ma ci daa aras jëm kursi yi jaay malaaka si borom sàbba idaa katabtu tazaa shibaaqi wa sabahat malaaka sibaaqi kon moom dafa ñëw ngir dimbali ñu képp wala indi waaye ginnaaw dafa ñëw ngir dimbali ñu waa kon ndax ñun war nañ koo mën a ñun jàppe ko suñu morom loolu coow la jàpp ni Serigne Touba ku fi nekkan ci jamono la koo xam ni da daan dox ci suuf yi comme ni daal comme ni ñu dox ci suuf di nekk ci suñu biir comme ni ñu nekkee ci suñu biir ndax jëmm ji mu andi wàcce boppam ba mën ñoo dimbali ndax ku ne xam ne ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëmmam dëgg-dëgg xaju ci àdduna waaye suñu borom daf koo oyofal dañ mën a roy ci moom kon nag ñu jàppe noonu Serigne Touba rek jàppee ko koo xam ne dafa ñëw ngir dimbali képp waaye jàpp bu ñu ko jàpp suñu morom waaye fii la ñu jàpp ne Serigne Touba paaru daan dem jàkkalaat paaru daan toog suñu biir jàppee ko comme suñu morom rek nga xam ne duñu dem ndax nit bu ñëwee ngir dimbali la da koy teg fa ko yàlla teg bi Serigne Touba toog na ci rox mais li ko yëkkati li ñu wax ay loxo ci moom naan cëy mën a irafal cëy mën a irafal cëy mën a irafal mag nga ni ko Mbàkke waxtu sew bii sama xel dem ci kenn ci iraf kurul irafal mun leen Ibrahima Fall damaa teg sama yàlla teg mooy kon li ñu war a def moo ñu teg Serigne Touba fa ko yàlla teg te mag ñi ko waral loolu lañ ko tegal ndax boo gisee benn mag ñu wax Serigne Faaka ci mag nga xam ne Serigne Touba bokk ndax ko jàppoon comme nit comme déedéet dégg nga doo nit doo jinne doo malaayka doo kaayatullah doo musaaka sëñ la ñu xam ne toll ko ni ko Serigne bi day mag daa ñëw ñëwati yàlla ko def na xeej dem waaye kenn jël ko Serigne Touba tontu nga ne ko ca wara ni nazahani min al baraya samad wa minhum nazahani Muhammad yàlla seet na ci ay mbindeefam Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seet na ci mbindeef ñi mu Ahmadu Bamba bokk ci mbindeef yi Serigne Touba wax ak boppam pour wax sëñ Mbàkke ni ko li ñuy wax ñeent si bopp dana ma daal ñu ne ko Mbàkke nu lay dale mu ne xanaa ñu di ma tudd di tudd mbindeef la wax waxul nit de mbindeef te am na ñaari farab mooy xaalif ak maxluq mooy ki bind wala ki ñu bind ku dul ki bind mbindeef la ku dul mbindeef yaa bind ku dul ki bind mbindeef la ku dul mbindeef yaa bind Sëñ Tuubaa ne ñu ma tudd di tudd mbindeef bu ma sañee saa tax kon loolu da pare waaye Ahmadou Bamba sax texee day sax ndax nit mën naa texe ba mu yàgg mu texee bi moo tax bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ñu wax maa ngi wax Cheikh Saad la bi ne ko Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi mu ne leen Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ci weer fukki fan ak ñeent waaye bu ñu gisee moom mooy tiim jamono moom jamono ni ku bay Serigne Touba tiim la gul dugg ni ku gën Serigne Touba jett la doon tiim la wa badrul munir ghabatul ghalib suma allah min ghabit shamsa rifatan wa intishara fa ya ajaban baari madam fatah li kulli murid rama min jiwara hani allazi dini gharib hatta yati sura minkum wa taha ni Serigne Touba day karo boo xam ne su ko wàcce ngir mi kon loolu Serigne Touba la dari am la tax
bis Serigne Alhaji nekk ci téere nii Serigne Touba bis ci Serigne Touba dafa wax man di bis ni leen dafa leen dafa am lu leen bëgg a leeral ndax dafa am fu ma borom téere yi teg ñëpp ma foofa ni leen laata dara am bis suñu borom dafa bind lu ñuy wax dara bu njëkk gi mu leen ci jublu mooy dee dara ñaareel gi mooy barsax dara ñetteel gi mooy alaaxira ñetti dara yooyu nee na suñu borom toog ba mu yàgg mel ni nguuram nga wéetu lool mu bëgg ko wéetu mu wax laa ilaha illallah mu nekk géej leer mu wax wahdahu laa sharika lah mu nekk géej leer mu wax muhammadu rasulullah mu nekk géej leer déggoon na nee naa c'est bon Sëñ Tuubaa nee na laata dara ni am dara ñetti dara yi Sëñ Tuubaa nee na bi mu waxee ba tos mu ne ma Ahmadou Bamba ñëwal saytu ma géej yi te boobu fi nekkul dara dégg nga nee na géej yooyu nag ma koy saytu yàgg na Ahmadou Bamba mën nga koo naan nee na ma naan fu mu des ay tepp nee tepp yooyu ci leen bindee ki gën ci bindee mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy Serigne Touba xam la fal waaye nag Serigne Touba baax la fal mooy ginnaaw ba la amee ba noppi mooy suñu borom dafa bind suñu maam Adama yóbbu ko àjjana moom soxnaam Xawa ñu leen defal leen ma lii waaye bu leen def lii Iblis man na la seen xol bañ la def la leen suñu borom tere suñu borom wàcc la ci kaw suuf ñu leen yéen ak seen i sët balaa kenn duggaat fii faaw da ngeen di jaamu yàlla ba ma gërëm leen ngeen doog a yegg Serigne Touba moom boobu mooy yàlla bi dee nopp ba bi dara amee ba nopp bi dara amee noonu ba nopp nag suñu borom bi mbindee Aadama diggante bi wàcce nag ñu tolloo 124 000 prophètes ndax Serigne Touba bind na ko ci tasawu sixaar amma jami'ul anbiyaa wa rusul faqatatun min al-uluhiyya rek mooy 124 000 prophètes la suñu borom wàccee ngeen ñu koy woon ci kaw suuf 124 yooyu mille yooyu woote nañ 313 yoo xam ñoom ñooy woon koo wooteel Adama ci la bokk Nuuh Ibrahima ak ñeneen waaye ka tey mujj mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee moom ñëw jamono nekk fi bi fi jugee am ñu ko fi nekkal di ko yeesalal jiideem Ababacar doon ko jugee fi Omar nekk fi jugee fi Ousmane nekk fi jugee fi àll yu nekk jugee fi saxaaba yi fi nekk mu jot di ñëw ci téeméer at mu nekk waaye Serigne Touba toog junniy at yu tegal néew mi damaa toog gis mi ne yëpp ut sawar ni doxuñu raamuñu waaye dañuy dem nee tax ma Ahmadou Bamba ma wàcc ngir ñëw dimbali bindee fii mooy Serigne Touba baax la xam Serigne Touba ni law laa naqal wala maa bitt fi dunya laylatan waahida bu dul woon bëgg a dimbali bindee fi lu ma jaral faral àdduna lu ma jaral faral ci àdduna bii benn guddi gis ma ko si ce n'était pas pour les fils d'Adam je ne passerai pas une seule nuit là une seule nuit sur terre léegi bu dul woon loolu lu ma jaral faral àdduna bii nii benn guddi ma Serigne Touba gis ma ko suuf bi mu ñëwee rek ku ne gis na leen ñu dimbale ku ne gis na ko mooy ñëwee fekk na fi mboolem tubaab bi ay pexe tubaab bi yëriñ Afrique de l'Ouest ñuy dox ci ay waaw di bàyyi ay terrain ñi fi fekkoon tubaab bi ëpp leen doole ndax suñu borom moo def kàttan bi ñii tàmbalee bàyyi diine ñii di dellu gannaaw ñii commencé tiit ndax bëgguñu leen jëlee ñii doon bañ ndar lu jàpp ñu wax ay résistance ci biir tubaab bi jëlee mën nga cee nit ñu bëree bëri moo xam ci ay sëriñ wala ci ay buur ñi nga xam ne dañoo bañal dina jàppale tubaab bi jël ay pexe ñii mu rey leen ñii mu génne loolu ñii mu noppi loolu bi Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ñëwee jamono 52 taxawaay ni man naa ne namatal islam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaam taxaw jàkkaarloo tubaab ñu am diine islam ñu ko mbàkk diine luñ tëj la diine luñ kidnappé la diine luñ ragal loolu nit la diine luñ tiit loolu nit Sëriñ Tuubaa taxaw ni araf diine nekk ñu doon ci néeg bii mu ne ko am pistolet na ñëw ko am yet na ñëw ko am jaas na ñëw ndax man maay namatal islam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaam ndax li Moustapha Nawete maay def sunatul wara wooy ndax ma yëkkati taxawal islam ba at mu bépp gis ko ne ko taxawee nag sëñ Moussa da koo leeral nee na ko bu fekkoon bu sa dem bii ñëpp a yem soora te loolu bari na Cheikh Amadou Bamba lu ko gën a wër ci àdduna bu dul woon dem sëñ Tuubaa lu ñu teree dee taal soora amul déedéet ndax suñu mucc la ci demee boobu la aju bu dem woon tubaab bi yëpp ñun ñëpp deewoon ci ak yii fa ndax suñu borom may na ko kàttan la ndax ñi ko jiitu woon sëñ Tuubaa bari ñoo xam ne tubaab bi génn nañ ci nekk ndax dañ daan tere seen jaam yàlla Sëriñ Tuubaa ñoo taxaw di dund islam ni ko sëriñ Moussa wax ni ko di wër di nit wër ak sa dem gi wax na saxaara te kon ginnaaw ñëpp dem ñu naan ngir booba doon soxla yàlla gaar dëkk seen yuur laak nasaraan ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi ñii dañuy xaar ñii di ànd ak naari yii doon soxla daal di samp daal te doon yaa jigéen jaxasoo mel ni saara sëriñ mu ànd ak saara yenn jaaw noo jaxasoo bam moo dafa jaaro sëriñ si wóor yi fàq di daal di tux di fóon ñëlee doxaa ñëlee wàññ ñëlee bandaare ñëlee triyaana ñëlee waañaari góor ñeeg jigéen ci caaxaan
al islam doon jooy yëkkat ba gën a gàddaay fii sow jant fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba ñaan ci barke jiili ngir yàlla maa chafi'a kullu jiili maay xaadim rasul fi Soudan waaye maay ramu xam li yaa am ngiraani suñu borom su ne jox yeneen doom su ne gaay jiital Bamba lisaan xaalin waxante naag Bamba te saa Yuusufa mu téeni fab yan ba teral la Cheikh Bamba téeni fab yan wét li ko yàlla ba dem maa yu baax ngir bëgg a ramu jamono yeneen ba Touba li man balaa ko moo di yan ba yan ba ñeneen xut bi ak ab daay te attanu ko moo ko fab di raw gaal te liñ di wëy dootu balaaye sootu laaxaat la ci laay sëriñ si naa xis ñu Bambay gaa ñu mbër yëpp soxla ñu Bambay kaaba jaayante naag yàlla dootu xaat li jaali séeré naan te mu sat na ci am Bamba taxawal islam jugee ci Ndar tubaab bi jugee Mbacke Bari gi def 95 wuy ji tubaab bi Ndar ñu jugee doon Ndar dem Dakar jugee Dakar Conakry Karambasa daawam di ko def il bu nekk lu war a tax Serigne Touba dellu gannaaw te lam tax waxat tubaab bi def na ko mbéy ma nekk na tubaab ñoom Serigne Touba li mu def diggam ak tubaab bi buñ ko nettalee woon murid yi takk laxasaay def na tubaab bi ndax nee na ma lépp lu tax nit war a mën a weddi yàlla lépp lu war a mën a rey def na Serigne Touba lépp lu war a mën a rey def na Serigne Touba lépp lu war a mën a rey nit Serigne Touba man ma nee na ma bis ci leen teg ci taal def ca ndox ba mu tàng dugal ku baax ci biir di ko wet na sëriñ bi di leen mos a weddi yàlla benn yoon ba mu génnee lu wax alhamdulilah ndax na sax bi shukri shikaaya wala askulahu tuuti wa dudi afala mooy man lu ma yàlla fekk dama koy sant moom Cheikh Amadou Khadim Serigne Touba man ma nee na ba tey léeg-léeg ci ay teen la daan tàbbal ay teen te buñ koy tàbbal sax buñ ne moo jigee teen ma ndax dañuy rawal teen maam seen ko dañ koy duma ci ab lenge Serigne Touba moom buñu xëyee ñu ko fekk mu taxaw jàkkaar bu raw di tàbbal julli ak gilee moom Cheikh Amadou Khadim nee na ma Serigne Touba ba tey bis teg na gas lu ma ni kàmm def tey xala ni mat sawa teg ko teg ak basan ca kaw ni ko Ahmad fee mu neex a jaamu yàlla la Serigne Touba ñëw taxaw ndekete dañ koo waaj Serigne Touba suuf ca biir ñu doxe ko ginnaaw bidone ko maasale ko bàyyi ci Cheikh Amadou Khadim lu ma fukki fan ak juróom Cheikh Amadou Khadim ba mu génnee lu def daa wóyali di dox di wax li mu daan wax te mooy yàlla Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci mu def loolu la continué def ko Ndar def ko Ndakaaru ni Ndar la fa def nit mus na ko ab jaam koy gis moom Cheikh Amadou Khadim ndax nee na loolu diggam ak boromam la ndax Ndar bu fàttali par exemple ma gaynde ga sàmm dese te ku mosul tëjee gaynde da ngay wet yàlla gaynde la Serigne Touba rek la mos a jënd ci histoire ñuy tëjal ci néegu gaynde Serigne Touba nekk fa naan day kala bi nii xas de ko fay kala bi moom Serigne Touba ndax bañ ko tëjee ci sàmm dese boobu ku ne gis na la tubaab ba yitteewut mooy koo xàttala di fas yéene ko faagaagal waaye Cheikh Amadou Khadim la ko dugalal def na ko te mooy dundal na l'islam noonu la ko wóyale di ko wóyale ba keroog muy jeexal li nga xam ne mooy séjour bi nekkal ci tubaab bi bu lu mu séjour mujj bi ku ne xam ne il bi ko mujj yóbbu mooy montagne sainte mooy bi ne leen ko tiré ay bal fort ndax ku ne xam na ni dee la ci gën a gaaw moom mooy tiré ay bal ndax def na lu nekk déew dugal na ko ci kàmb déew dugal na ko ci teen déew boole nañ ko génne lu mu ngi jébul boole nañ ko nag na ko mujjee suñu borom dogal na ko seen naaj bi fàq ko ba kenn gisal ko ndax bépp lu mu leen bokkal tawal fi ceewi xataa tawal ko teyaar ñu ne kon lu ñuy def mooy dañ koy teg ci ab àll gabon fu ñu tuddee montagne sainte ngir tiré ay bal fort ndax ñu noppaloo biñu jëlee Cheikh Amadou Khadim yóbbu ko ci montagne sainte woo ñu dàq tiré ca soldat mooy fukki soldat ak ñett ñu ko dàq tiré ñi nga xam ne ñoom seen i bal du may mukk pour tiré danañ am ñu jël Serigne Touba yóbbu ko ñu leen di sàngal la ndaje montagne sainte ci gabon ci guddi ñu jël Cheikh Amadou Khadim yóbbu ko fa tak jël ak kot di tàmbale ci bopp bi teg ci tànk yi ndax lan lañ ci loolu mooy bëgg koo tiré ay bal wax fukki soldat ak ñett ndax Serigne Touba ko nekk rek waxabali yu xaar fi sulasa maa yëf ci la asata wa salasa yàlla may na ma gàcceel fukki soldat ak ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo jugal di facilement métti daal ci foofu ca il boobu bi ñu takkee Serigne bi ba am ci bët yi ba koo teg Serigne ne mën koo ndax su ma romb la gis Serigne Touba ne keroog gabon lëndëm na lool su ma gëstoo ndi joor doo gis xarit doo bokk gis mbokk doo gis soo càmmoñ doo gis taal bi doo gis doom nee na keroog lu mu jël mooy borom ndax tabaaraka rabbuni xabla xaaj wax da fa xiiran xariban indaka waaw baasol nee na keroog suñu borom képp moo muccal moo ma texeel foofu bi ñu waxee kenn ko ñëpp dóor bari na dóor dafa dal ci jëmmi sëriñ bi ñu ñaan kon ñu wax ci kàddu gi salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. kenn ku nekk war na la. wala ba tàngee ba tàng. dama ni. Serigne Touba ca dogal loxoom ba mu sedd. ak saa yàqoon. lu bari laay laaj. fanweeri junni laay laaj. damaa bëgg a leeral tuuti mbooloo ci lii Baye Fall di def keroog bi ñu demee ci sëñ Hamzatou Bat di sàkku ci moom ndigal
ñu teewlu tuuti bokk na ci mag liñ àndaloon Baye Abdou Baye Fall mi ak Baye Sidi Diop sëñ am sa dañoo wax ni ñu xanaa Baye Abdou mii de mooy seen Baye Fall ñu di ko waaw